bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ndokkeel jullit ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal ñu bëgg a fàttalante ci tomb boo xam ne bés bu set wala waxtu wu jot jullit ñi war nañ koy fàttalante ci seen biir ndax dina leen yokk seenu ngëm yàlla waaye itam képp koo xam ne it jotagutoon a nekk ci lislaam it dana ko gën a leeral dëggi-dëggi lan mooy pas-pasum ngëm yàlla muy li ñuy wax tawxiid te mooy wéetal yàlla nag mooy kenn ki nga xam ne du ñaar du ñett amut ndey amut baay amut mbokk amut dara yàlla kenn la koo xam ne kenn sàkku ko te moo sàkk lépp tàmbaliwut fenn yemut fenn loolu nag ku yor sam xel di ko xalaat nii rek da ngay jàpp ne lu munta nekk la fekk axa kay ndax li lay xamal ne mën naa ne mooy li am ci àdduna bi muy nit ñi fi nekk di rab yi di garab yi di suuf yi di asamaan yi daa am ku ko fi def ndax daa am fu mu tàmbalee te fa mu tàmbalee it ump nañu ñun jaam ñi ñëpp ump nañu léegi kon ku ko fi def kum doon kooko kenn rek la mën a doon lii xew ci àdduna bi it ki koy xewal kenn la mën a doon ndax bu doonoon ñaar kii dana bëgg lii kii bëgg ko su boobaa jooloo day am kon yàlla mënut a nekk ñaar moo tax alquran doon wax naan wa ma min ilahin illa ilahun wahid yàlla kenn la koo xam ne dëkkut ak kenn mbokkowut ak kenn te ñi tudd di tudd seenu mbaax yàllaa leen jagleel mbaax ga defal leen ko may leen ko te it wàññiwu ko dara nag ba mu sàkkee jaam ñi ba léegi di leen dundal di leen wodd te dara jeexut fa moom li ñu am lépp moo leen ko jox kon kooku kenn rek la mën a doon moo tax alquran waxoon ne waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a kon buur bu mel noonu lim yelloo mooy di ko jaamu te bañ koo bokkaale ak kenn doomu aadama su taxawoon ci boppam rek dana ko doy sëkk mu xam ne yàlla buur bu ñu war a jaamu la ndax yow nooy gi ngay nooy fi ne buy ñëw doo ko yëg yaa ngi nooy te doo yëg ne yaa ngi nooy soo demee it ba yàlla war koo dakkal da koy dakkal ci nu mu ko soobee rek kon yu baree bari yoo xam ne nit ki bu ci taxawoon ci jëmmam rek dana ko doy sëkk mu xam ne moom ndekete am na ku ko sàkk koo xam ne daa am lum namm ci moom lan la namm ci moom li alquran di wax naan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun nit ak jinne li tax suñ borom sàkk leen du lenn lu dul ñu jaamu ko illa li yabudun moo tax ñi xam yàlla dëgg bañ ne bërit te yàlla defal leen dimbal wutuñ ay tool wutuñu place bu ñuy jaayee xëyuñ fenn ñoom daal ci yàlla la ñuy xëy ci yàlla la ñuy gont bañ demee ba yàlla nangul leen it mbooleem lu ñu wanoon ginnaaw wuti yàlla loola daa far nekk ci seen kanam te doy wuñ ko dara loolu ci ngay xamee ne wuti yàlla dong wóor lu waay mën a wut ci àdduna te boole woo ci yàlla boo amee loola it perte ndax danga ko ñàkk te du tax nga am yàlla kon jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara ci la ab jullit war a nekk ku dut ab jullit it ci nga war a ñëw ne ci ndax mbooleem yónent bu fi yàlla mos a yónni loolu ci lay woote mooy jaamu yàlla te bañ a bokkaale yàlla ak dara foofu nag danaa fi def ab leeral bu sew yónent yi ay ndawi yàlla lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk bala yàlla di yónni ca ñam la doon yónni
dafa xool la tolloo ak ñoom mu jox la ko nga war ko yóbbu su ma ko doon misaal ci njàngum jamono ji dama naan la day tolloog primaire ak collège ak lycée la ñuy jàng terminal soo ko bëggoon a jàngal xale bi soog a dal du sotti la ñuy jàng ca troisième wala quatrième boo ko bëggoon a jàngal xale bi soog a dal du sotti suñ boroom lim doon def étape par étape la yonent bu nekk bi ngay ñëw da ngaa yor mission di ko dox sa moroom it ma topp ci yow ba mu ñëwee daa boole la nga yoroon yàlla joxaat ko leneen mu ànd mu booleeg loola ndax day xool rek jamono bu nekk nit ñi fi seenu ñor toll mu yabal ko toll noona ba mu yegsi nag ci ki nga xam ne nag mooy sayyidul awwalina wal axirin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim mu ñëw yor mbooleem loo xam ne ab yonentu mas na koo yor waaye indaale leneen loo xam ne nekkutoon ci ñoom it nag moo tax suñ boroom wax ci alquran ne su ngeen bëggee yàlla na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci lislaam ji wax ci alquran ne it wa man yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu yàlla nee na ku jàpp leneen lu dul lislaam nga jàpp ko diine yàlla du la ko nangul ginnaaw bi lislaam ñëwee ku jàpp leneen lu dul lislaam yàlla du ko nangul li may wax du samay wax fentuma ko sallallahu alayhi wa sallama la yàlla mujjee yabal ci yonent yi tubaab yi ko xamul sax dañ koo jàppee ab influenceur ba dañuy jàpp ne sax ki gën a mën a influencer ci àdduna ñoom maawumme lañ koy tuddee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la seen xel toll waaye xamuñ ne ki ñuy waxal moom ndawul yàlla la Muhammad nag dafa am ñaari jëmm dafa am Muhammadu rasulullahi ak Muhammad ibnu Abdullahi Muhammad ibnu Abdullahi moom nit la comme nit ñi yàlla bind ko bindum nit muy wax ni nit ñi di waxe di lekk di naan di def li nit ñi def lépp waaye nag mu am leneen lu ne ci biir loolu mooy Muhammadu rasulullahi loolu moom sañu ca dara lu dul la ko ci yàlla digal sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu ku ko taqaliwut da nga am jafe-jafe ci ab yonent ba ci yonent yi ko jiitu woon yépp nag kon dañu wax ne ndaw lu nekk darajay ka ko yónni lay amee moo tax yonent yépp ci baat bi ñu doon woote mooy lan jaamu yàlla te bañ koo bokkaale dara alxuraan nettali nañu sax Seydina Isa lam doon wax nitam ña alxuraan nettali nañu ko qul yaa ahlal kitaabi da leen a woo de yéen ñi nga xam ne yàlla wàccee na ci yéen ay téere yaa ahlal kitaabi taalaw mooy kaay leen ci lan ila kalimatin ci benn baat sawaa'in baynana wa baynakum ñun ñëpp ci yemoo mooy lan allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'a bu ñu jaamu kudul yàlla te buñ ko bokkaaleeg dara loolu alxuraan moo ñu ko nettali kon yonente yépp benn mission lañ amoon mooy lan woote jëme ci yàlla borom bi subhanahu wa taala yonente bi nag moo mujjee ñëw moo tax yàlla joxañ ko ñëpp inna arsalnaaka linnaasi bil haqqi bashiran wa nazira yàlla da ko yónni ci nit ñëpp sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ñëpp seen mission moo doonoon woote ci ngëm yàlla gu wér te bañ a bokkaale yàlla ak dara yàlla mi ñu sàkk nag moom ñu sañ ci ñun lu ne bu ko neexoon mu bañ a yabal kenn te bu ëllëgee koo xam ne def nga naka sudul noona baa nga def lu jaaduwut bu ko neexee mu wéet ak yow duma la ndax joxoon na la am xel jox la ay xalaat ngay xalaat di def lépp kon daa bëgg a wàccoog ñun ci aw lay moo tax mu yabal ay yonent jox leen ay risaala maanaam jox leen ay ab leetar boo xam ne
dañ ko war a jàng ci kanamu nit ñi xam dëgg nag lan moo tax ñoom borom bi subhanahu wa taala yebal leen loolu lu mat a xam la moo tax jullit ñi nañu delloowaat seen xel ak seeni xol ñu delloo ko ci seen borom yàlla rekk mat a gëm fii koo fi gëm yàlla la gëm ñépp yàlla lañ war a gëm wóolu yàlla yaakaar yàlla doyloo yàlla kon nag loolu mooy pas-pas bi nga xam ne ab jullit war na koo amee wéetal yàlla nag mën naa yaatu lool ci buñ koy waxtaane ndax da nga ci andi tegtal bu nekk ci liy firndeel ne nit ki war naa wéetal yàlla waaye wax ji lu mu yaatu du génn baat bi may bëgg a wax mooy laa ilaha illa allah baat boobu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne boo ko waxee te muy dëgg ci yow làmboo na mbooleem xeeti pas-pas yu nit war a gëm làmboo na ko kon wax ji lu mu yaatu day dellusiwaat rek ci baat boobu dañuy wax ne diggante laa ilaha ji ak illallahu ji maanaam lépp fi nekk lépp lu sa xel dem rek mi ngi ci diggante boobu kon jullit ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax ci ngëm yàlla gu dëgër ndax bari na luy xew ñàkk gëm yàlla gu dëgër mooy tax nit di ko wax baa mu di ko def baa mu di ko jëfandikoo ku ngëm yàlla dëgg na ci moom dana xam ne lu am rek yàlla moo ko amal ab jaam mënul kenn dara ndax moom dañ koy mënal xam nga moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba muy bind xasida xaalu li yarkan li abwaabi salaatini dañ ko wax ne ko kaay dem ci buntu buur bi féete ko fa sa waajur féete woon di ko àtteel ak a defi yëf ginnaaw boo ko jaalijee ba noppi xasida googu damay wax ne dañ ko war a jàngal ñëpp ndax xasida gi maam ni mu tawxiitee dafa jéggi dayoo Sëñ Tuubaa dafa wax ne dañ maa wax ne ma kaay jeng jëm ci buntu buur yi kon da nga làq foofa ay may ba mu ne ba ci biir xasida gi daf leen a tontu lu dal daf ne leen fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini mu ne leen man de sama borom doy na ma sëkk te doyloo naa ko te it man lu dul xam-xam ak diine gërëmuma ko sëñ bi xoolal kii pas-pas bi mu nekkoon moom te ci jamono jooju nag kaay jege buur mooy ci suñ jamono ji kaay jege président de la république kaay nekk loxol nday joram ci jamono jooja ku xamoon ku jàng histoire buur nag ci réew mi laa wax ba xam ko jege buur moom lu jéggi woon dayo la kon tawhid lu am solo la nit ki gëstu ko bu ko xamut mu jéem ko xam fexe nu mu gën a mën a wéetale yàlla nu mu gën a yaakaare yàlla nu mu gën a doyloo yàlla mu gën ndax yàlla loolu la sàkk loolu lay sàkk ci ñun te loolu la soxla ci ñun soxla wut ci ñun lekk soxla wut ci ñun naan ndax koo gis ngay jox lekk koo gis ngay jox mu naan soxla wut ci ñun fu ñu koy fat ndax moo nu fat soxla wut ci ñun koddaay ndax moo nuy wodd soxla wut ci ñun dundal ko ndax moo nu dundal nun soxla wut ci ñun ñu koy faat ndax mënuñu koo faat ndax gisuñu ko kooku lenn rek la bëgg ci ñun mooy lan nu sax di ko wéetal waxtu wu nekk wéetal yàlla nag mën naa def jeexit ju nekk ci doomu aadama waaye ñu mën caa tudd rek képp ku wéetal yàlla te wéetal gi wér moom na la wóor ne sawara moom da nga koy dégg waaye doo ci jaar muy benn ñaareel ba it wéetal yàlla ku ko def yërmande yàlla waxtu wu nekk day wàcc ci sa kaw ba ca topp it wéetal yàlla ku ko def jëf yu baax yépp dana la yomb mboolem luy xeetu jëf ju baax suñ borom dana la ko yombalal wéetal yàlla it moo gën adduna ak li ci biir adduna ak li ci biir buñ ko boole woon jox la nga wéetal yàlla ba suñ borom wan la tiyaabay wéetal yàlla ni mu toll maanaam adduna ci jëmi boppam ngay seexlu sax ak li nekk ci biir adduna lépp naka noonu it
wéetal yàlla yool bi ci nekk ci ki koy xamle ak ki ko jëfe tiyaaba ja ca nekk kenn mënu koo takk kenn xamut fu mu tàmbalee kenn xamut fu mu yam kenn xamut fu mu yam kon ab jullit war naa góorgóorlu bu baax ci wéetal boroomam subhanahu wa taala moo tax alquran di wax ne mu mel ne suñ boroom day laaj ay yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun ndax da ngeen di jël yàlla di ko bokkaale koo xam ne wala loo xam ne dañ koo sàkk ngeen di jël loola bëgg koo dendale yàlla di gam-gamle kon ndekete yàlla moom soree naag lépp lu sa xel dem ba nga jàpp ne noonu la war a mel jàppal ne soree naag loola lu sa xel dem rek ba nga bëgg koo nuróoleeg yàlla jàppal ne yàlla moom soree naag loola comme penkook sow yéen saa sam waxoon ne dañ maa digal ma jàmmaarloo ak nit ñi ba keroog ñuy seede ne amul benn buur bu dul yàlla suñu ko xasee def seen deret seen alal ñoŋ na kenn sañutu koo laal illa bi xaqil islam nag lu dul aq l'islam war caa jël aqam rek muy lu mel ne azaka ak yu demee noona waaye bu ñu xasee gëm ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah seen alal seen deret ñoŋ na kenn sañutu cee laal dara illa bi xaqil islam kon mbokk yi wéetal yàlla mooy sekkereb doomu aadama bari waa na kuñ jéem ci moom ay pexe ba sonn te mënu luñ ko dara fekk daa gëm yàlla gëm gu wér yàlla far ko sëñ bi am na loo xam ne doomu aadama mënu ko fàggul boppam yàlla doon ko mën def ci nit moo tax sëñ Tuubaa doon wax ne bal law tamaala'u ala tahriki li zarratin faqad maa tashrik maanaam nit ñëpp bu ñu booloo woon nit ñëpp bu ñu àndandoo woon bëgg a yëngal benn fepp suuf bu soobut yàlla du sotti xanaa loolu kay sëñ bi moo gën a jeexal wax benn fepp suuf ba gën a tuuti bu nit ñëpp maase woon bëgg koo yëngal bu soobut yàlla du sotti kon lu am rek lu soob yàlla la lu xewit lu soob yàlla la kon nit ñi nañu gëm yàlla te dellu ci seen borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin